alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. ñoomte la wala réer la gu mat sëkk wala li ñuy wax taasub te di ko ŋàññ loolu la bokk na ja ñu mos naa wax ne ñun dañuy julli di def xabdu yéefar lañ ndax Malick defut xabdu Malick su fekkee ne ñun mooy suñu ilimaan ngeer du moom la yàlla yónni ci ñun yonent yàlla Muhammad mooy suñu yonent ñu nag Malick yëpp kooku lañ war a topp te kenn doyut ñu lay fa kanam yàlla nag lu ma yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam te yonent boobu mës da julli yoori loxoom ba ni mu dajee borom. waaw ndax sunna dina fés di sunna bu ñu feddali ba noppi xam ne noonu la ñu ko tëralee ci téere yi ñu sañ kaa bàyyi gu nga xam ne bii dafa mat fëkk du am benn jamono bu ñu ko amale ndax bëgg kare yi rek ndax loolu dagan na ci shariatu bi. dagan ci shariatu waaye damay am lu bari moom la ñuy tudde taasub ak jumóodu yooyu yëpp ngañu nañ waaye ba nangootu laa nangu beneen dëgg wala farloo ba nangu la nangu dëgg bu sa noonu wax loolu luñ ngañu la jëriñ diine te lu bari loolu koy waral mas naa waxtaan nag ci Anikia wala ci Nigeria ma ne leen man bi may defar xabdu bañ naa ba tey ndax dama juddu sama baay bi may jur yar ma jàngal ma li ma xam yëpp daf doon def sas ma di ko def waaye duma jàng téere addis mukk lu ma defee kanaa ci xabdu mosuma jàng téere addis ba gis ci sas te sama baay du moom la yàlla yónni ci man yonent bi la yàlla yónni ci man dama seetee ba xam ne li la yonent bi def rek tànn naa loolu def naa ko danaa leen nag fóode joo xam ne indil na ma benn addis ci sëglu boobu xataa hadis ba gën a doxadi ci benn téere addis li ma am ci téere daal xaalis moo ama ko waaye li ma am ci téere moom sa kan na tuuti te lépp dinaa ko jox. man de defe naa ne sunu mbokki Maliki yi comme que dañuy woote ne am na ay wax yu ñuy askane limaam Malik yu mu waxee ne xab sit nañu ko ci farata dama defe ne boon bu ñu nangoo loolu sax boon xanaa ci réel gi mu ngi yem rek ci farata boon waroon nañu comme que nekk xab di sunna loolu kenn du ko weddi boon bu ñuy naafila mbokk ñu di def xab te di ko bàyyi mbokk ci farata rek waaye rey ko ci wet yëpp mel na dafa araama def. mën naa woon ñaari nusxa mu duwaana bi njëkk a móol ci kaw suuf baata boo kariyoo nekku ci mu duwaana bu mujj bi ci lañ doo kaan rekk rafoo ñaari nusxa yëpp delloo naa ji ne ma toxal dañ sos ci nusxa bu mujj bi dañ duudal Maalik dama kaan rekk rafoo waaye Maalik wax li am nag mooy Maalik ci waxam daf daa def xab Maalik gën a moo sut ñëpp ci hadiis waaye bañ ko dóoram yi nga xam loxoom yi dafa wow mën a tuddoo def xab mujj ak dundam mën na def xab ndax ay loxoom dafa dee suñ ko laajee lu tax muy yori loxoom mu ne du ku nekk moo mën a wax ngantam nekk nga xam ne daaw julli ji ci jàkka ja am na ñaar fukki at ak juróom digganteem ak jàkka yonent bi ñeent fukki mètre la te di julli wu ca benn yoon ñi koy diingal ne cay Malick doy na waar bu xëyee dem ci gouvernement bi te jàkka yonent bi ma toog du ko julli benn julli mu ne leen nit ku nekk mën a wax ngattam dóor nañ ko ba ay loxoom dee na mën a tudd def xabdu dóor nañ ko ba ngaan waayam dafay jokkaloo rek bu ko dem ci jàkka yonent bi di fa toqal ngaan waaye muy julli ci néegam te loolu mënul leen fa wax. te téereem bi mu defar al Muwatta defe naa ne xabd rek la ca tudd. alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.